خديم باخي له الأراضي سبك اتباخي الله موجود خديم باخي له الأراضي سبك اتباخي jërëjëf yàlla nga fi yàlla bis bi moom lii rek la laaj mooy fanaan ci daal ba asamaan set dundal ko ci lu baax loolu borom bis bi waxoon daf ni ku ci fanaan dundal ko ci lu baax ba asamaan set nee na set nga wecc ci ay bàkkaar nee na li liir bi nga xam ni daa juddoo ci ndeyam ci ñàkk bàkkaar nee na ku fanaan ci guddik Sëñ Tuubaa gi fanaane ko dundal ci lu baax nee na set nga wecc ci ay bàkkaar kon yàlla na ci yàlla boole ñun ñëpp yàlla ngeen fi yàlla bis bii nag Sëñ Tuubaa moo ko digaloon Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko waxoon ni na ko yóbbu Tuubaa te bu xaddam ni ko bu ngeen ko defee danaa leen jóoral ci seen loxo yi lu ngeen mënta jeexal su ngeen ko deful nag lu amati loolaa ko indi lu xewati rek loolaa ko waral te sëriñ bi tubaab yi waxoon nañ ni buñ ko noppee day gis ci àdduna muy dox ko wax dañ ko yóbbu France ci dëkk ba ñuy wax Lille dem naa fa waxoon ni am na musée boo xam ne liggéey nañ ko ba mu jekk lañ ci jublu mooy denc ko fa ginnaaw biñ ko autopsie ba noppi loolu lañ bëggoon xool ci moom xool ndax kii nit la wala dafa am lu wuuteeg nit ñi nangam loolu liggéeyoon nañ ko ba noppi di xaar waaye si Mourou Moussa ca matam bu mat ga ak teeyam ga ak yaram ga sëñ bee ko waxoon ca Ceyeen ni ko boo nitewul dara du baax waaw loolu la ko waxoon boo nitewul dara du baax ca Ceyeen la ko waxoon fekk booba moom sëñ Fallu mii ñi ngi tërbiyewu tërbiye bu metti boo leen gisee doo leen xàmmee liñ daan wax ay laaya lañ daan sol dongay laxasaay xam nañ seen karaw yi sëq ba tëdd looloo waraloon tuur njañ bi déglu leen bopp bi sëq looloo waraloon tuur njañ si Moustapha Mbacke Mohamed nii ñuy wooyee njañ ci tur woowu la ko jege mu romb sëñ mu ni keekum doon mu ni ko Moustapha Mbacke mu ni ko Mouhamadou Moustapha mu ni Mbacke daal di toog suuf sëñ bi woo ko ñetti yoon ni ko noo mel nii mu sëgg waxaat ko mu ne ko bëgg nu ko ab taalibe rek sëñ bi ñu ko sa borom tànnalu la lii sa borom ak nit la la tànnal ñu ko xanaa xamoon ni boo defee lépp yàqu ñu ko nite rek nite googu yi nag moo sabab biñ noppee gis sëñ bi mu def ci mat gu mat sëkk ci dalam ga ak teeyam ga ak yaram ga toog njaareem yabal sëñ Bachiru di ko mu andi ko Tuubaa fekke fi sëriñ Falilu tànn juróom-ñett ñoo xam ne war nañ koo fekke ngir taxawu sëriñ bi moom nag mu des njaareem keroog bi xew-xew bi amee la woo tubaab bi ba mu ñëw dañuy sax tubaab bi tiim ko waaye yëg na ko nag woo ko ba mu ñëw mu ne ko sëriñ bi de nekkatu fi mu ni teg mu ne ko waaye nag dëkkam bee di Touba da ko bëggoon lool te xam naa ne fu mu mën a nekk Touba ko gën léegi nag ndegam lii xew na
te njaboot gi ñi ci ëpp ay ndaw lañ bàyyi na fi am xaalis bëggoon nga saytu ko wàññal ñu ko ndax mun noo wàññi xaalis bi loolu ko sëñ Modou defee ay pexe tubaab bi yàkkamtee jot ci xaalis bi ba wàññi ko sëñ bi jox ko ay gaali xaalis mu yàkkamtee jot ci xaalis bi diggante bi sëñ Modou xamee ni tubaab bi moom xolam seet na ci la ko tàllal aw kayit bi ba damaa bëggoon nga signal ma fii ngir ma mën ko yóbbu mu amee ko loolu am benn problème xaaral ma signé ko après dinaa wax sama gouverneur ni ko sëñ bi wàcc na ba yóbbu na ko Touba sëñ Modou téye kayit ndax xam ne ni tubaab kayit la xam waaye loolu yëpp bu nitewul woon rek loola du am ci la daal di yebal ci guddi gi Serigne Bachir mu daal di koy indi Touba nga xam ni nitu yàlla daal la wóor guddi googu ci lañ jëli ji maam Thierno Daarul Muxti dajale si Ndam Abdourahmane Lo sëñ Mbàkke Musu di ñëw si Ndam Abdourahmane Lo moo xëpp ndox sëñ bi sëñ Mbàkke Musu ko jullee sëñ Mbàkke bi mu ko jullee gi yeggul da koy jullee ba ci digg bi mu xëpp sëñ Mat Lamin Gay moo ko eggale keroog bi ko sëñ Mat Lamin di yeggale fekkoon na booba si Tuubaa daal koy wax lu ween waay fekkoon na booba bi jàkkaam ji noppee muy jumaay Njaaréem ji xam nga sëñ Musaa julli àjjuma waxtu juróom rek lañ ci daan julli waaye sëñ Mat Lamin la waxoon na ko jiite bi ñu gisee ci seen biir fexe ba loola dañ ñu jox ko sëñ Balla Coro mu di ko jiite bi sëñ bi xamee ni sëñ Mat Lamin ñu waxoon jiite wu ko bi mu laajee ñu laaj ko yeneen i laaj mu ne waaye sax Mat Lamin fa muy jiitee rek fa muy jiitee mu am solo waaw daal ci génn moo tax sëñ Mat Lamin Gay mooy yeggale sëñ bi ñu léegi bi xibaar bépp siiwee ba gouverneur yëg ni wallay bi xibaar bi siiwee bañ yëg ni sëñ bi mi ngi Touba la gouverneur ñëw ci sëñ Modou Moustapha ni ko yëg nañ ni sëñ bi nekkatu fi yëg nañ ni yóbbu nga ko Touba waaye loolu moom nekkul woon ci liñ signé mooy sëñ bi bu fa nekk koy jël yóbbu ko France sëñ moom ni ko waaw loolu de mën naa nekk waaye ni muy mën a nekkee mooy gannaaw sunu bakkan ko da ngay tàmbalee ci man ak ku sëñ bi jur bañ jeex nga tàmbalee ci rakkam ba ñu jeex nga tàmbalee ci ku ko yaakaar bañ jeex nga doog ko man keroog la sëñ Abdoulaye wax ni ci sëñ Abdoulaye laa jàngee ni ndekete jëmmi sëñ Touba jar na tey la bakkan ne ci moom laa ko xam jàngee keroog ñu ko weddiwu ma ko de waaye gannaaw sunu bakkan kon sëñ Modou loolu la defoon bi mu andee sëñ bi Touba moo waral lii lépp mu takk ndi gëm la ci gëm ga sëñ Touba ci wóolu gi sëñ Touba ci doyloo sëñ Touba ci pas-pas bu dër nag sëñ Modou ci la daal di taxawu njaboot gépp ku ci ne foo war a dem mu yóbbu la fa tasaare leen ci biir Sénégal gépp ku ci ne mu yóbbu la fi barab woo tunduwaat barab ba bañ daje muy leen kii dereti sëñ Touba yi gannaaw tey moo fi jëmmi sëñ Touba bu leen ko fi rombati di ñëw Touba di wax si benn yit lu fi ñëw bu ñu bàyyee ba mbay mi ndox lu fi nekk da koy séddale ñun ñëpp góor ak jigéen ku ne mu jox la dara taxawu leen bañ mat a samp ay kër
ñi ko ci mat a samp mu sampal leen lu fi ñëw moo xam fas la moo xam oto mu di leen ko jox di leen taxawu woy wii ma doon wax soxna Faatija Mbàkke di taw sëñ Tuubaa moo ko ko way bu ko sëñ Moodu Masaan gane si buy dem bu ko gungee ba ci biti ba dugg ci oto bi day tibb ci suuf si ci pono bi lay tibb ci suuf ci fi pono bi jaar suuf si lay tibb ëmb ko daamul gaalu dénk boo xam ne bu masaan jàng alxuraan ci la def yi day jël suuf soo itam boole ko ak suuf si muy ñaanee kon ñooñu noonu lañ meloon waaye bu njëkk yu mu ko njëkk wax rek man sopp naa am di seex la ko wax ak ñu yilif fa këram sama fàtte loolu la ko wax sëñ moo doon jàmbaar lool taxaw ñëpp sëñ Moussa Ka nee na ko palaasub Sëriñ Tuubaa ka koy toogi fukki at asal lii du neenu neen fukki at rek la toog yoon matu ko sax yoon wépp tege ci loxo sëñ Bay Jaxate mas na ni ko waaye Cheikh Moustapha noo def ba diir bu néew bii yoon wépp nekk ci sa loxo man ko xanaa soleen ci mbeddum teraanga rek xanaa soleen ci mbeddum teraanga waaye ñëpp la seqante teraanga moom ñëpp kon nag bis bii moom ëpp naa sàggane bis bii sax moom du mën taxaar ni ba mu fi toogalee sëñ Tuubaa ba tey saa bu bis bii ñëwee moo koy ànd ak ñëpp ci kër sëñ Tuubaa ga lay ne ñu fay fanaane jàng xaside yi ba fajar mu dem ci jumaa ji jiiti doog dem këram kon nag bis la boo xam ni ñu bari dañ naan màggalu sëñ Moodu Mustafaa ñi naan màggalu sëñ Cheikh Mbàkke dëgg la seenu màggal la ndax ci seen loxo la jaar féetewoo gi ñu ko féetewoo moo waral ñu moom màggal gi waaye nag bis bii bisub sëñ Tuubaa mooy bis bi mu ñibbisee woon Tuubaa li nu am lépp nag ci lañ ko am bi mu ñibbisee rek waaw kon nag bis bu mat a fanaanee dundal la ci lu baax waaw bis la boo xam ni ma ko waxee woon léegi Mouhamadul Moustapha nee na ko ci fanaan ci def lu baax nee na bu asamaan seetee danga set wecc ci ay bàkkaar kon nag alhamdulilah fanaan nañ ko dundal fii ci xasaay bi sant bu baax nag sunu njaboot gi nga xam ne ñi ngi ci biir di waa kër Baye Abdoulaye Niang rahimahullah yàlla ko yàlla dolli njéggal ak yërmande ñu sant leen bu baax tudd ci soxna Bali ak soxna Ndey Faatu ak ñi ñu ànd ak ñëpp ak seen waajur yu jigéen ñi ñoo ànd fii lañ fanaan ñu ngi ci saal bii tëdd wala ñu ngi nii tax mu doon cant goo xam ni cant gu dëgër la ndax ñoom kat xatoon nañ ndax bis bii ñoo ko bokk di def Baye Ablaye bi mu fi ne bis bii ñoo ko bokk di def ginnaaw bii mu fi nekkul njaboot gi dañ ko wéyale di ko def waaye li ñuy xat-xat teewul buñ ko defee ba ca ëllëg si ñoom ñëpp ñu ànd ñëw fii xamal dara waaye bis bii ñuy bokk di defandoo soxna Bali ay teraanga yu dul jeex lay sonn def ci lu nekk jox ko soxna Ndey Faatu ngir nga xam ne teraanga yaa ngi ñëw soxna Ndey Faatu ngay dégg muy jàng rek nga xam ne teraanga yaa ngi muy fii di Poroxaan di fu mu mën a doon kon nag te bu ñu ñëwee fii jàng fi njàng bu neex mi ñu fi jàng dafa dajee bi soxna Bali di tàmbalee sëñ bi wooma dinaa ñëw ci moom te ndigal la man lépp waaye seen ñëw gi ñor na ma lool yitteel na ma lool te xam naa ni mu toll ndax looy jaay yàlla na toll nga xam njëgg ba war koo jënd kon li ngeen yore xam naa ni mu toll sàggane wuñ ko te lu rëy la ci noonu bis bu nu fonk la itam soxna nit mii nga xam ne mooy dégg gi mooy cosaan li ngeen ko koy may bis bu mu fonk la bu ko yitteel la ñi ñaan yàlla nag ci barkeb Sëñ Tuubaa barkeb xasaayita bi sunu ànd bi yàlla téye ko yàlla bu ci dara sikk yàlla dugal seen fan yi dem ba njaboot gi di ko jëflante waaw yàlla na la yomb waaw incha allah kon ñu ngi leen di sant
di leen gërëm di leen ñaanal yàlla sant mboolem ñi nga xam ne ñëpp dem ba tey seen xerte ak seen cofeel rek moo leen bàyyi fii ci kër gi te muy taw ak yëpp ku nekk wut foo taxaw rek ngir bëgg a xaar xaside yi yàlla xam na ne bi ma duggaati ci biir norme woon a génn waaye ma ñeewante rek nit ñi xam ni ndeysaan soxla nañ njàng mi te bëgg nañ ko waaw namm nañ ko waaw waaye yàlla xam na ni norme woon sax génn waaye rek ma ne naa forcé rek génn kon nag ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal yàlla سلبية أجدادها قد نفيت